Salam sama gars, j'espère que vous allez bien. Alors tey nag dama ñëwaatoon yéen seen beneen vidéo pour wan leen naka ngeen di def ba mën a xam seen mot de passe si lu yomb. Balaa ñuy commencé fekkee ko bees nga seen maa ngi lay ñaan nga abonné, like, partager. Pour def loolu nag lu yomb la da ngay ñëw ci sa paramètre mooy réglage bi. Ensuite nga recherche fi ñu def Google nga cliquer ko xaar mu ñëw. Ensuite nga ñëw fi ñu def Créer votre compte Google nga cliquer ko. Ensuite nga dem ba si fi ñu def sécurité, troisième option bi xam nga quatrième option bi foofu sécurité. Ensuite nga glisser ba ñëw fi ñu def gestionnaire de mot de passe, fii lañu am soxla. Léegi lu ñuy def mooy dañuy glisser ngi dugg ci biir gisoo. Léegi nag bépp suñu compte Google bépp compte bu mu connecté mi ngi fii ak mot de passe bi ñu si defoon tamit mi ngi fi. Léegi nag lii daf lay dimbali pour boo bëggee flash sa mobile wala nga bëgg change sa mobile, mën ngay ñëw fii nii rek nga xool bépp compte bu yoo connecté woon rek nga ñëw fii nga jël nombre yi nga jël nom de utilisateur bi mooy tur bu nga ko usé woon ak mot de passe yëpp da nga koy gis fii afta nga bind ko ci fooy. Léegi nag li ñuy def mooy dañuy dugg ci benn comme ñu dugg ci benn compte rek ñu wan leen comme ndax ngay def pour gis tur beeg mot de passe bi. Léegi nañuy def mooy bàyyi ñu dugg ci TikTok bi léegi TikTok ñu xaar ñu def suñ code de sécurité, code mobile bi. Ensuite mu ngi nii boo xoolee TikTok nom utilisateur bi nii la, Amar perso bi moo nekk ci kaw. Soo ko bëggee de mën nga ko copier comme nga seen ko keneen. boo xoolee suuf bi fi la mot de passe bi nekk, mot de passe bi moo nekk nii suuf. soo ko bëggee gis mot de passe bi da ngay cliquer foofu noonu rek nga gis ko. kon gars yi tey lii la leen isiloon tamit même Snapchat ba fi duggee nii la mel gisoo, nom utilisateur bi moo nekk noonu ci kaw, mot de passe bi moo nekk nii suuf. ñaar yëpp mën nga leen copier comme nga seen ko kenn after mu boo teñee sa mobile mu senaat la ko comme mu jox la ko nga tijji ko. kon gars yi tey li leen isiloo ñu ngi leen a jox di dajee ci beneen yoon ñu wan leen ndax ngeen def pour créer compte Facebook. bu leen fàtte abonné nag, like, partager. jaa ngeen jëf.